musa ñabdo maam Cheikh Boy Sam loxo ca kaw cay doomi jaan du jur jalaan li ma wax wóor na ma billaay kun fa yaqulu llahu ruuya bopp jóg taxaw yamal xiyaam rabbay bañal sunu barakaatuhu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant umma bi yëpp di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ni moom ngeen door tey di ci am mbégte ndax àddina dafa am loo xam ne ni mën nga koo tàmbali mais doo ko mujjee yoon ngi mag ñi ñoo ko tàmbali woon liggéey ci liggéey bu rafet ànd kook tamit ngëm yàlla ak topp yàlla te dara yitteelu leen lu dul woon gëstu li leen jëmale ci seen borom yàlla tànnal leen ki nga xamante ni kenn la ci diine muy Cheikh Abou Mouhamed Kounta mu am njabootam yoo xamante ni yàlla daf leen bàyyi ba muy génn àddina bàyyi leen fi am ñu mu bàyyi ak ñooñu muy sunuy wayjur du wayjuru képp koo xamante ni da nga gëm ahlu Kounta ndax soo limee juum ndax Njaasaan kenn ku ne ca fa nga nekk am na loo jàppoon te la nga jàppoon Cheikh Bou Kounta tax nga jàpp ko donte da ngaa ñëw fekk ko fi Cheikh Bou Kounta nga fekk fi maam Cheikhul Bekaay fekk fi maam Abdourahmane fekk fi maam Cheikh Sidil Makhtar fekk maam Abdourahmane Senaba ak njabootam yi nga xamante ni bàyyi na ñu nekkoon nit ñoo xamante ni ñu teewoon Njaasaan la di seen donoy wayjur te ndono nga donnuñu ko pour wane se mais dañ ko donn pour lu jëmale lu taxal yoonu yàlla defar yoonu yàlla pour mën a defar góoru yàlla yi ñu egg ci yàlla di rek moo leen taxal moo leen ñoroon moo tax ñi nekkoon ci diggante taalibe yi muy ma Abdourahmane bala may ñëw ci sama papa bari na ñoo xam ne sama papa su jotee ci ma Abdourahmane ak Cheikh Sidil Makhtar yàlla ak yonent bi ak sama maam bu góor la muy Seydou Paas ndax Seydou Paas moom moo doxe tànkam Burkina ba Njaasaan sama papa tamit ñëw fekk si ko fi ànd ak moom ci lii nga xamante ni moom la ko yàlla nattoo muy lu baax muy lu rafet muy loo xamante ni tànneef la ci biir tànneef yi muy topp yàlla ak ragal yàlla ak liggéey ñaq jariñ ba tax na kóolute googu ba nga xamante ni yàlla dogal na ma Abdourahmane nekk fi nekkoon ci diggante jaam yi ci ñi war a defaru mu defar leen ci ñi am nattu mu bokk ak ñoom seeni natt ci li ko yàlla wërsëg ci xam-xam muy ànd ak ñoom am na ñoo xamante ni yàlla da leen teg nattu xel mu ànd ak ñoom di leen dimbali ci loolu mu tànn ci góoru yàlla yi nga xamante ni ñu ngi Njaasaan bari na fi mais tey ji ku ni sa maam ne dañ yaakaar ne sa maam a tax mais man ñi may wax mooy maam Idrissa Sanoxo ba Abdou Salam maam Ousmane Cissé maam Ousmane Mbourou Seydou Paas ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay cadre ñi nga xamante ni ñoo téewoon ma Abdourahmane jege ko ci wàllu burkinabé ci foofu laay waxee mais Njaasaan ñëpp a taxaw ndax ñun ñëpp tey jii ci kàttanu borom ñuy liggéeyal képp koo xamante ni yàlla dogal nga ñëw indil ko nit koo xamante ni yàlla dafa dogal mu tàggoo xelam yàlla dogal na xittal na ko sama maam bu góor tàmmoo ci kenn ku dul sama maam bu góor da nga daan indi sama maam bu góor sama maam bu góor tabax néeg bu mag am na ñoo xamante ni sax dañoo génn àddina foofu sama maam bu góor nekk ci ñoom looloo tax ci mam wàllu faj ci Njaasaan ndigal la jot ci ma Abdourahmane moo waral tey ji cosaan gi nekk fi mais du loo xamante ni dañ ko def pour wanewu déedéet mais tey ji ku ñu wax rek dañ naan foofu parce que ndigal la te ndigal gi foofu la soso ñu ànd goo xamante ni lépp lu mu mën a doon ci loo xamante ni wàllu burkinabé la ci loo xamante ni même guddi laylatul qadr suñ ko mësaan a def xombal daraan teew Dakar teew Thiès teew Bambey teew ci sama kër maam bu góor suñ defee guddi laylatul qadr ba bër set ñu dem ziyaara ji ma Abdourahmane ziyaara ji
soo ko wàññi ko dem ba déwénaat ñu tase fi moo waral sax dégg yi ñuy def ci kër gi parce que sama maam ba mu ko daan def pour xadd moo taxoon loolooy cosaan bi mais ñu bari dañ naan waa kër Salsa dañuy def mais dégg bi cosaan bi lii la teewul ñii daan ñëw ñii dañuy indi ay mbiskit ñii nga xamante ni ñoo nekk Njaase ñii di def ay booli beñe di ko indi kon ñun amuñu kenn ku dul Cheikh Sidi Mokhtar amuñu kenn ku dul Cheikh Abdourahmane amuñu kenn ku dul Cheikh Sidi Lamine amuñu kenn ku dul Allou Kounti daa fekk na ne da ngay toll foo xamante ni bëgg a wax du tax nga mën a wax mais bis bi dañuy kontaan ci rafetal bi ngeen ko rafetal ndax rafetal paasul yaatal ndax am na ñoo xamante ni tey jii soo nattul nit ki xelam doo xam xelam fu mu toll soo dégluwul kàddoom doo am yëg-yëg ci di parce que yàlla sax ci jëmmi boppam du bët moo koy gis mais yëg-yëg la mais lii may wax ni ku ko dégg di nga xam ni ñun famille Sankhare li ko tàmbali ci xalifa général ba muy Mouhamed Sankhare ba ci sëñ Abdourahmane tey ji ñun suñu lépp ak suñuy njaboot Kunta la kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ndax lu duuf ci nag bi xajul ci cin bi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ci tabaraka wa taala mbir mi yal na yàlla def mu am tànki kanam te bu mu am tànki ginnaaw kàddu yi ma fi wax nag su jubee ñu xam ne ndimbalu suñu borom lu ci dëng ngeen xam ne matadik doomu àdduna ak xir ci lool ak bëgg ko lool lii rek moo doon kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu allahu malikul jabaro lay lay la la rabbul jalil mooy la